dañoo yàgg a déglu ci kàddu baay mu ne maa ngi woo la presse bu open presse amee dem leen ngeen jëli mbëri bu point de presse amee nangam bu point de presse amee bu leneen amee dem leen ngeen jëli mbëri ñu ñu woo ci liggéey boobu noonu ba tax tey ñu ko doon defee noonu donc di ko fàttaliwaat loolu bu baax a baax a baax te booba je pense que ni télé bii fi ñëw tey ñëwu fi woon boobu ñun ñoo fi nekkoon ak télévision yi nga xam te ñoom ñoo télévision yi te tey télé boobu ñëw dafa ñëw fekk télé site internet ak télévision yi nekk ci Sénégal liggéeyu ko ba tax télévision boobu gis ko tey ba tax mu ñëw ci làmb ji dama dul bëgg tudd turu télévision bi mais je pense que ñun ñëpp xam nañ donc nag tey suñu demee ba benn instant boo xam te gis nañ télé boobu ñëw tey presse bi aju ci kaw télévision bi aju ci kaw presse bi kenn kontaanul donc yow même buñ la ko wul sax war nga mën a xam ne ñun dégguñu te je pense que ni lii warul jëm kanam parce que ñun ay frère lañu ñun ak yow yàgg nañu liggéey ak yow malgré su fekkente damaa yéex a ñëw ci làmb bi ma ci ñëwee fekk naa presse bi ñu liggéey ci am lu am solo kenn kontaanul bu dee dëgg nga bëgg a dégg ñi fi ñëw ak ñu ñëwul ku la ko wax sa kanam ak sa ginnaaw barki Seydina Muhammad bari na tey ci ay nit yoo xam te ni ñu ngi taxaw di waxtaan ak yow nii di wax ak yow directement di kaf ak yow di ree ak yow tey ñooñu bëgguñu ci yow mais daf ci am ci ñoo xamante ni ñun ñoo lañu yàlla bindee Sénégal ñun ñëpp mun ñu ànd d'accord ci benn mbir mais fu am ñoo xamante ni da ngay gis ñuy defar di nga ci gis ñoo xamante ni dañuy ubbi leen neex ngir seen intérêt personnel mais je pense que ñun bu ñu nekkee ci benn association bi tënkuñu ñu am ci loo xamante ni dañ ciy dox donc ñun waruñu nañoo bañ loolu waaye jikkoog borom pax nit ku nekk rek nañ la yaree rek noonu ngay mën a doxe waaye di la xamal ni man ci sama kàddu man kontaanuñ ci yow bégguñ te je pense que ni lii nii am bu ñu sañoon nag mu arrêté parce que je pense que ni lii nii bu ñu ko bàyyee mu dem amul problème ñun amuñu benn problème ci loolu mais dama bëgg rek nga bàyyiwaat sa xel démb ak barki démb ci lii fii bëgg a ñëw parce que tey télévision boobu ñëw fi def na 30 ans Sénégal su ma jumul 35 ans musul ñëw ci làmb mooy li ma wax rek presse bi rek ngay gis télévision yi rek ngay gis ñooy dem open presse ñun ñooy xeex ñooy wax ñooy daw ñooy tii ba làmb ji bu ñëwee dañ ciy gis ci ñenn ñoo xamante ni sax pour ñu dugg sérieux problème la donc nag ma bëgg nga bàyyi ci xel bu baax a baax nga dellu si waat bañ a déglu kenn te déglu sa bopp ak sa mag comme ni bépp promoteur bi fi nekk ngeen ñëw ñu collaborer ak ñun woo nañ leen ci liggéey te je pense que ne bu ñu toogee table ronde ñu waxtaan ñun ak yéen dinañ trouver solution bi gën nag laa wax woowu ñu la ci xeex woowu ñu la ci xuloo woowu ñu la ci dara dañ laa woo rek ci partenariat ñu liggéey ak yow ci li nga xam te ni moom moo di ñëw ci kanam ak ci ginnaaw donc yeneen décisions yi nga xam te ni des na ci incha allahu rabbi dinañ ci waxtaan bu baax a baax ñu ci suñu biir te bu ñu sañoon lii am nii bii passé bu ñu sañoon mu yam fi parce que tey dañoo waxoon ne presse bi bu ñu leen agréé ñoom ñëpp bu ñu ñëwee ci làmb ji bu ñuy tuus kenn du leen gis vedette bu am kenn du ko gis je pense que ne làmb ji passé rek firnde la war na leeral ñëpp ndax presse bi ñëpp da nga leen aj ci kaw mais bi Tyson wàccee je pense que ni kenn gisu ko de image yaa ngi daw dañu waxante dëgg te yàlla tax Tyson bi mu wàccee ci suuf kenn gisu ko kon nag xanaa tey ji bu ñu doon joxoñ baaraamu tuuma yàlla àtte na ñeneen ak ñeneen bi sàccee di tuus bi Modou Lo di tuus kenn gisu leen yàlla dëgg rek la bëgg kon nag loolu rek war na laa mën a tax yow nga delluwaat ginnaaw ne non il faut que ñu xoolaat fan la affaire bi yàqoo beneen bi ci des dañoo gis ay tiktokers yoo xamante ni ñoom yënguwuñu sax ci làmb doxuñu ci taxawuñu ci waxuñu ay influenceurs yoo xamante ni dañoo toog yor seen ruq demuñu open presse demuñu point de presse defuñu promotion teguñu bannière teguñu dara ñun ñooy daw di teg tey ñu gis leen ñu wàcc ci suuf lu tax lan mooy problème bi et pourtant bu dee ay relation personnelle am nañ ko ak Baye Ndiaye bu dee ay relation personnelle rek dëgg rek la yàlla bëgg am nañ ko ak yow parce que dañuy déggante ak yow man yàlla rek moo ma tim xaw ma sa kër mais barke alxuraan damay déggante ak yow te nit ku baax nga man du ma ne baax na tey suba man da ngaa bon kenn gënu la ci àdduna bi ci ñi ma jot a xam ci ay promoteur ñëpp a baax parce que damay déggante ak yow mais ci jàmm rek la ñuy déggante loo ma defal ci lu baax ma remercier la lu ma def ci lu baax nga remercier ma mais bu dëgg jotee dañ koy wax donc relation yu baax yooyu ñu am bi nga demee ba jël tiktokers yi influenceurs yi wàccee leen ci suuf jox leen ay gilet waroon ngaa xool presse bi jox leen ay gilet ñoom it ñu wàcc ci suuf def comme ñoom parce que ñun ñoo def promotion bi lamb ji fu mu mënti egg ay at ci ginnaaw ba at yi ak yi ñëwaat ñun ñoo koy def mais pas ñoom te lii maa la ko wax nañu seetluwaat même bu dul ñun toujours da ngeen taxaw ne da ngeen créer emploi des jeunes dëgg la ñun ay jeunes lañu même bu ngeen ñu yërëmul ngeen yërëm suñu jigéen ñii ay jigéen lañu mënoon dem defi lu bon defuñu lu bon waxuñu ko te mel nañ ñu leen neex te buñ ko doon defi dara du leen fekk mais billahi wallahi chaque jour ñooy dem open press ñu agressé leen ñooy dem open press pass ñu jël seen ay matériel ñooy dem open press pour war a ñibbi seen kër ay ndog-ndog di leen jox te promoteur bi jox leen transport jox leen dara donc ngeen yërëm leen au moins man lii moo nekkoon sama kàddu fii laa koy yamale waaye kontaan nañu bàyyi ñi fi ñëw ak ñi fi ñëwul bari na tey ñoo xam te ne gisoo leen fii de mën naa lim mais du ma lim ndax damay bañ a tooñ koo fi gisul fii ci ñoo xam te ne xam nga leen ci image ñu lay jegee di la wax ñoo ëppoon lu ñuy kaas buntu 2 buntu làmb jaat ñun ci suñu biir tey ñëwuñu
léegi nag ñun xam nañu suñu bopp bu baax yàlla dëgg rek la bëgg waaye bu ñu jógee fii ñun amal nañu waxtaan suñu biir dañuy organiser xam nañu bu baax suñu war a teg suñu tànk ndax ay intellectuel rek ñoo fi nekk jërëjëf. féliciter la presse sénégalaise ci liggéey bu am solo nuyu suñu mag yi nga xamante ni nii ñoom ñoo teew tey magal nu bu ñu ko waxee Yatma mi ngi fi, Serigne Mbaye mi ngi fi, grand Pathé teewul waaye am na ñeneen ak ñeneen ñoo xam suñu ay mag lan Pathé mi ngi fi am na ñeneen ak ñeneen ñoo xam suñuy mag lan di ñu teewal su ko ci mel ni suñu grand bi nekk Caaroy Géej Malick ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu ñëpp di féliciter l'association nationale de presse de la lutte sénégalaise li ko waral ñoom ñi ñëpp association bi mi ngi soog a juddu ci at mi ñu génn la association bi soog a juddu ñu présenté ko déjà sénégalais yi xamal leen ni ñun ñi nekk ci làmb am nañu kuréel goo xamante ni nii ñun taskatu xabaaru làmb yi ci lañu jokk ngir mën xeex suñu àq ak suñu yelleef ci biir làmb te ci biir kuréel gi amu ci kenn ku ci nekk koo xamante ne nii nekkuloo nitu presse kuréel gi ñu ko séq ñi ay caméraman lan ñi ay reporter ñi ay monteur ñi ay preneur de son li ko waral loon ñu defee ko noonu dañoo doon sàkku képp koo xamante ne ni technicien nga nekk ci milieu lutte nga gis ci sa bopp ci biir association bi moo tax ñu jël ñi nga xamante ne ni ay technicien lañu boole leen ci biir association bi lii nag bi ñu ko bëggee def yàgg na ndax jóge nañ fi ci jamono ci ginnaaw boo xamante ni nii déggoon nañu promoteur yi génn def conférence de presse déggoon nañu mbër yi génn def conférence de presse ci boobu suñu ci ñun sax am na ci ñu bëri ñu ci mel ni man ak ñeneen seen yaram tàngoon na ban bëggoon a génn waaye daf fekkoon ni c'était pas le bon moment ndax wax dafa jooy ñu ne ko loo jooy mu ne dañ maa wax te wax jotagul man Mamadou Mbaye su ma présenté woo su ma nee man 2STV laa bokk mën naa ni man su ma neexee ma ne xeex bi mën naa cee bañ a bokk parce que man sama télé privé wuñ ko laam mais sama solidarité presse moo ma fi tax a teew ak en tant que président de l'association dugguleet presse bi am jafe-jafe
ñun ñëpp ay nit lan ki nu séqal ki organisé woon le 5 kenn gënu koo respecté presse ndax dafa yor presse ki organisé woon le 5 kenn gënu koo bëgg presse parce que fi événement am yegg presse moo ko fa yóbbu te reconnaître na doole bi nga xamante ne moom la presse am ci làmb waaye après ginnaaw lii yëpp ñu nit am na waxtaan yoo xamante ne war nañu ci suñu biir du jóguñu ci te duñu jógaat ci di ko def ci suñu biir ci suñu nekkin ak li nu war ñun tamit ci làmb bari na joxoñ yu ñuy joxoñ tuuma presse sénégalaise parce que aussi nangu nañ ko aussi ñoo koy def nag ñoo koy def suñu ne presse dafa am ñoo xamante ne ñu ngi ci biir presse bi mbubboo presse te duñuy presse comme nu mu amee ci biir làmb ji ñoo xam dañuy mbubboo amateur wala mbubboo supporter te duñu ay supporter te après ñaaw téef la ñuy def léegi nag noonu la amee ci suñu biir ñoo xamante ni nii léeg-léeg ñu fësal loo xamante ni du lu presse war a fësal damay delluwaat ba tey ci campagne bi ma demoon Coupe d'Afrique final la ñu fubal Sénégal Maroc ñuy néewal doole sénégalais yi ci biir stade bi xeex am ci biir stade bi est-ce que en direct gis nañ ko au fait foofu la affaire bi toll aussi mbir boo bëggee mu yokk yow yaa ko